assalamu alaykum wa rahmatullahi wa tabarakatuh manam ñu ngi leen ziar duma ji ngeen gis ke ne ci may fast touré ñu dekk mam hadi touré kepp ko xam ni am na yéré dem ko te yalla dogal ko yoon bobu non duma jaay non vidéo baangi non kepp ko gis yalla na yalla fa ci aaji yépp ci barki ci ñam ko